noonu it yàlla nañ ko bëggee gaa yi yàlla yëpp. Cheikhuna Tijani radiyallahu taala anhu nee na taalubeem. Cheikhuna Tijani radiyallahu anhu dénkoon na koy taalibeem nee na woon samay taalibe. na xormaal awliyaaw yëpp bu mu wax ci seen der lu jaaduwul. na bëgg gaa yi yàlla yëpp bu mu wax ci benn waliyu lu jaaduwul der. luxuumu awliyaa illahi masmumatun. la tax mu tere nu ko nag yéen a jàng ne yaram mi gaa yi yàlla yi dañ koo tooke de ku lekk dee de. Cheikh nee na ku ñàkke teggin nit yàlla yi yoonam nekku ca. Cheikh nee na leen dëgg la bu ngeen ne may seen sëriñ yi day man de ko fekk jeneen waaye yàlla nga ñàkkee ko teggin it sama yoon nekkatu ca de la lay dal. nee na sama taalube foo gisub jullit bëggal ak lu mu jullite. Cheikh ne yéen samay taalibe daal li ma leen di dénk fu ngeen gis jullit bëgg leen ak lu jullite. la nekk digganteem ak borom bu ci sa yoon nekk. la nekk digganteem ak borom nag naka sudul noonu sa yoon newu ca. yërëm ko te ñaanal ko yàlla. yow daal su ko defee soo xamee ni li mu nekk wulit yërëm ko te ñaanal ko yàlla mu génn ci. yow it nga ñaan yàlla musal la ca ndax yàlla lu ko neex. yow it nag nga ñaan yàlla musal la ci waa ji di def ndax bu neexee yàlla mën na la caa daane nga di ko def. su ko defee. ñu sopp ñëpp rek. nanu sopp ñëpp. ñu nit ñu soppante. ñu soppante. suñu kilifay lislaam ñu jox leen cër yi ñu moom. suñu kilifay lislaam ñu jox leen cër yi ñu yelloo. waaye ñoom itam yàlla dimbale leen ba teg leen ci yoon wi nga xam ne suñu dara du yàqoo ci ñoom. waaye ñoom it yal na leen yàlla dimbale ba teg leen ci yoon woo xam ne ca la ñuy jaar nu topp ci ñoom ba seen dara du yàqu suñ dara du yàqu. nguur gi it yàlla dimbale leen feesal dell seen xol ak yërmande. nguur gi itam yal na leen yàlla dimbalee feesal seen xol yi yërmande. di ñu dimbale ci doxal li nga xam ne moom la yàlla bëgg. xiir leen nag ci ñu dinu dimbale ci nu doxal li yàlla bëgg. du tere nag la seen nguur laaj ñoom ñu doxal ko. du tere nag la seen nguur laaj nañ ko doxalee na mu ko laajee rek. waaye nañu fexe la ñuy doxalit ba mu dugg ci lool yàlla ba yàqal yàlla dara. waaye nag la ñuy doxal nag luñ ko fonk bu muy luy dugg ci lool yàlla di ko jéem a yàq de. te atte yi yàlla tëral ñu tëral ko. te it atte yi yàlla tëral nañ ci jaar. buur yi ak sëriñ si yëpp mënuñu ëpp yërmande yàlla ci jaam yi yàlla bind jaam yi. waaye xanaa nar neneen kay waaye buur ak sëriñ ak ñëpp kenn mënu ci ëpp yërmande yàlla ci jaam ñi ndax yàlla bind jaam ñi bokku leen ak kenn. li ci des soxlawul wax yéen ñëpp xam ngeen ko. nee na li ci des nag soxlawul wax ñëpp xam na ko. parti yi fi nekk yal na leen yàlla jubale. parti yi yal na ñu juboo. yal na leen yàlla jubale. yal na leen yàlla jubale. ñun ñëpp nañu ànd rëkku ñebbe rek. nee na nun bu fekkee ñebbe la nii dëbb pour bëgg koo def akara waaye nan dëbb ñebbe rek. su sottee ñëpp sukk. waaye bu akara ji sottee ku ne fab. su dee ceeb noonu. bu dee ceeb it nan wal ceeb bi def ko laaxu ceeb wala leneen. ci sama xel mu gàtt yaakaar naa ni moo gën. nee na moom day ci xel moom nu ëppale ba dinu dimbale yaakaar na ne nee a gën de. na ngeen seet nag ndax lii ma wax. nee na nag waaw ba mu dalee waxtaan ba léegi nañ seet nag lim fi wax nan ko seet. ndax tegu na ci dëgg wala. ndax loolu moom ci dëgg la ko teg wala déet dëgg gu wér peng. wala déet. am kay dëgg gu wér peng. moom laa ci fas yéene. waaye moo ci am dëgg gu wér peng. yàlla na ma ci yàlla doomale. yàlla dana la ci yàgg a dimbale dana la ci dimbale sax dëgg gu wér peng. wala boo ma wax la yonent. yàlla dimbale na la fu bopp yi daje rek daje nañ ne sa yetu dëgg waan ca kaw. xanaa wax boog li yonent bi waxoon. wala boog nee mu wax li yonent bi waxoon. allahumma inni a'udhu bika min an adilla aw udalla. yàlla maa ngi musulu ci sa kattan yàlla bu ma sànq kenn yàlla bu ma sànku. aw adilla aw udalla. wala yàlla bu ma def luy wàññi kenn dara wala lu may wàññi dara. aw azlima aw udlam. waaye yàlla na ma yàlla musal ci tooñ kenn yàlla bu kenn tooñ kenn ngir man. aw ajhala aw yujhala alayya. waaye yàlla bu ma yàlla def ma réere sama bopp ndax boo réere sa bopp nef na ko sulul noona yàlla bu ma kenn réere it lee mu sànq sama àq. li ñu koy tëje nag. mu ne li mu koy tëje nag. mooy aaya ji nga xam ne moo mujj ci suratul baqara. mooy aaya joojee yàlla mujjal ci suratul baqara. ba mu ko yonent bi jàngee ba noppi yàlla daf ko ne ko li nga bëgg def naa ko. nee na ba ko yonent bi jàngee yàlla daf ko ne la nga bëgg def naa ko moo tax sëriñ bi di ko barkeeloo wax ndax bu ko waxee nu teew yàlla ni sëñ Abdou li nga bëgg ci mbooloo mbii ci Liberté 4 defal naa leen ko ak àdduna jëpp. yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إياك نعبد بعونك وقوتك وحولك وإياك نستعين اللهم إياك نعبد
بعونك وحولك وقوتك وتوفيقك وتيسيرك وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك في كتابك الكريم على لسان أحب وأقرب خلقك إليك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه وقلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم وقلت له إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي ولهذا مددنا إليك أكف الضراعة والابتهال إليك لا تجرؤا عليك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ونسألك اللهم بحق هذا القول وبحق من أنزلته عليه أن تحفنا بلطفك وتغمرنا بسوابغ فضلك وكرمك حالا ومآلا أبدا سرمدا وأن تكون لنا وليا وناصرا ومعينا في جميع أحوال الرخاء والشدة وأن تتحفنا بكمال العافية ودوام العافية وعز العافية والاستتار من جميع نواحينا بالعافية إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم إنا نسألك العفو والعافية ومصاحبة ألطافك الخفية في جميع تقلباتنا سبحانك اللهم ما أعظمك وبحالنا ما أعلمك وعلى فرجنا ما أقدرك أنت ثقتنا ورجاؤنا اللهم اجعل حسن ظننا فيك غفران ذنوبنا وستر عيوبنا ومحو زلاتنا وقضاء حوائجنا وشفاء أمراضنا وتأليف قلوبنا وتوحيد كلمتنا وتسوية صفوفنا بمحض الفضل والجود والكرم ونسألك اللهم أن تعاملنا وموتانا بالعفو والغفران والرضوان ودخول الجنة غدا بعد أعمار طويلة بلا حساب ولا عتاب ولا مناقشة ولا مطالبة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عدنا من عبادك الذين تقول لهم غدا تفضلا وتكرما منك بجاه أحب خلقك إليك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هذه دار كرامتي يا عبادي ادخلوها بسلام آمين اللهم ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا